sëriñ bi bisu tay bi sëriñ bi bisu tay bi dama bëgg Mame Ndokh TV balaa gàmm mu am 250 000 abonnés. dama ni sëriñ bi nee na El Hadj bal bi tàkk na. bal bi tàkk na. sëriñ bi nee na bal bi tàkk na. xanaa ma ni bal bi tàkk na. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV bokki jullit yi bokki réew mi ñu ngi jiital nag ci nuyoo bi Serigne Babacar Sy Mouhamadinil Mansour xalif général de Tidiane di ko ñaanal yàlla mu gudd fan loolu te wér tabaarakallahu te koy ñaanal nag naalam wi mu sas di jumaay Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy ji yàlla defal ko ci ndam lu rëy ñu dund ba mu ubbi ko ñu topp ci ginnaaw mu jiital ñu ko ay at yu bëree bëree bëri yàlla defal jàmm njaboot Cheikh Seydi El Hadji Malick gi yëpp tabaarakallahu yàlla dolli seen sak ndax ñoom bu ñu amee sak rek ñun ñu am sak tabaarakallahu waaye bokk yi nag tey ñu toog ak koo xamante ni dafa bokk ci élément Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy bokk ci élément Cheikh Seydi Aboubacar Sy muy alxaaji Dut Kenn Mbay di doomi góor gi alxaaji Mbay Donde ngeen miin ñu ci émission boobu ñuy tuddee waajal gàmmu tabaarakallahu ngeen gis ñu bari jaar fi tey nag ñu ñëw seet si ki nga xamante ne mooy alxaaji Dut Kenn fas yéene waxtaan ak moom ci naka la ñuy waajale gàmmuk Cheikh Seydi El Hadji Malick gi dañuy def bàyyi ko rek moom alxaaji Dut Kenn mu nuyu alxaaji Dut Kenn maa ngi lay ziar bu baax أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي أرسله الله رحمة وهداية للعالمين وأرسله الله ليتم مكارم الأخلاق وعلى آله وأصحابه أجمعين alxaaji Mbeng xaaji Malick Mbeng ndax sa turandoo alxaaji Malick la tudd alxaaji Malick Mbeng Diop maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu téléspectateurs yëpp jiital ci comme ni nga ko waxee borom Tiwaawan muy Seydi Aboubacar Sy Mouhamadunil Mansour ayyadahullahu wa nasarahu li nga ñaan ci projet yëpp wa ahara nag al masjid al jaami bu seet bii mu sosu ko sax maanaam di ko liggéeyaat ndax maama ma ko fi defoon mu def ko liggéey bu am solo yal na ko yàlla mottali yëpp ak mboolem njaboot Seydina El Hadji Malick tabarakallahu rakkam yëpp jarul lim ak mboolem jullit yi nag ñu ngi leen di nuyu di nuyu mbokki taalibe yëpp ak téléspectateurs yi Mame Ndokh TV yëpp. jërëjëf alxaaji Dut Kenn dama bëggoon rek dañuy jublu li nga xamante ni mooy gàmmu te dañu gis gàmmu nit ñi dañ la miin ci jaraa nit ñi miin la ci burdu ngay gunge sëriñ bi sa baay noonu la ko daan defee alxaaji Mbay Donde ànd ak Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji ànd ko ak sëriñ Abdoul Aziz Al Amine mu gunge ko ba këram mu gunge waat ko ba kër Seydi Mouhamadou Mansour bi muy dem mu bàyyi ko ci sa loxo ñu bëgg a xam rek loolu lan moo ko indi lan moo indi loolu ba tabal ko ci biir kër gi alxaaji Dut Kenn. waaw xam naa tabarakallahu loolu tontu ci dina yomb ndax jara maanaam diminutif la li tubaab di wax diminutif dañ ko dagg mooy jara iruna ndax jara iruna tumha bi jaahi muhammadi mooy suñuy bàkkaar dinañ ko fomp yàlla dina ko fomp maanaam dinañu ko jéggal bi jaahi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ki jàng bind xasida bi moo wax loolu ay hani an lana mindu shafaatu fi gadi ni ndokkeel boppam ndokkeel jullit yi ci ramm gi nga xamante ni yonent bi incha allahu ëllëg ashafaatul kubra moo koy rammu xeet wi waaw yanaalu rida kullu abdi muwahidi ramm googu bépp jaam
boo xamante ni kenn nga te wéetal sa boroom di nga am ramm googu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo am ala xatayin fi dhanbi aw an taamudi mu ni moo tey nga tey moo tax moo xam nga tey def bàkkaar wala nga rëccale juum def bàkkaar jaraa'iruna tumha bi jaayi muhammadin parce que bàkkaar yi rek a fi nekk bi nit ñi xam bi nit ñi xamul bi nga tey ak bi nga tayul bi nëbbu ak bi feeñ yooyu yëpp yàlla ko xam moo tax jaraa'iruna nag mu ni sunu bàkkaar yooyu tumha bi jaayi muhammadin dinañ ko yàlla dinañ ko fompal jéggal nu ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baatu jara boobu nag jaraa'iruna boobu moom la ñu dagg naan nañ dem jaraaja waaw Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu nag xam nga moom li Serigne Cheikh ni woon istibdaalul qiimati bil qiima remplacer valeur par valeur ndax lu mu doon da ngay boo ko fa bëggee jële te baaxul da ngay indi lu ko gën waaw boo daaneelee néegu ñax bi da ngay indi lu ko gën tabax waaye daaneel néegu ñax bi te defoo fa lu ko gën loolu mooy istibdaalul qiimati bil qiimati Seydil Hadji Malick nag radiyallahu anhu bi mu ñëwee fekk ñii dar buur yi di leen woy daan leen tagg ñuy xare di tuur deret di conquérir ay dëkk te àdduna rekk a tax ak doole mu ni yéen ñi leen daan dar di leen woy te ngeen ne ñëw ngeen woy gën ji mbindeef xam nga buur yi buñ daan dem da nga gis ñu dar leen di leen tagg di leen woy ki léegi nag julliti kay sëriñ bi kay suy génn di ñibbi nga dar ko woy yenent bi moo gën nga di ko tagg ndax Seydi Hadji Malick dafa xeex dafa bañoon aada waaw moom lépp luy aada rek te delluwul ci sunna bëggu ko waaw nañ ni sax moo tax mu bëggoon a def mu jaawara ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax rek aada ji nekk ci réew mi dafa daan wax ni Sénégal aada daan fi diine du yomb ndax maanaam diine daan fi aada du yomb ndax aada sax na fi sell ku ko bëgg a dindi faaw nga ñeme sell yi matt la moo tax nag image boobu daan gaa yi daan dar buur yi di leen tagg ñu dar nag kilifa yi Seydi Hadji Malick bu ma saan a génn ci jàkka ji burdu ba noppi wuti këram ñu dar ko ñoom maam Moussa Alek ñu mu daan àndal tabarakallahu sëñ Babacar Si mi bi mu ñëwee noonu Baye Mbaye di ko dar di def loolu jaraa bi loolu moo tax mu continuer te kër gi nag duñ soppeeku loolu moo tax rek bi mënu fi bàyyee nun njabooti kilifa yi wéyal loolu bu ñu burdee ba noppi ñu dem jàng jaraa ji tagg yonent bi noonu def ñaan yi door a dellu loolu moom moo ko indi ngir rek bañ a dellu ci aada loolu moom moo tax muy lu am solo nag loo xam ni depuis ndax sama mbay dondo daan na ma wax ni ma fonk gi ma fonk jaraa ji mooy li ma ko sëñ Babacar Si jox waaw moo ko joxoon nee na ma moo ma ko sax ni ma nag jàng ko waaw nee na ma jàng jaraa ji mu sama ko ba pare nee na bés baaraamam bii ci sama dënn ni ma balaa bés bee del si na mokk nee na lu ma defal ca la ma ko defal bés baaraamam boobu mu bóor ci sama dënn bi. Seydi Aboubacar Si moo jëloon baaraamam. waaw Baye Mbaye ko ci dënnu Baye Mbaye. waaw Baye Mbaye doon ma ko wax de mooma ni mooma sa jaraa ji ba noppi nee na ni ma nii baaraamam ni ma balaa bés bee del si na mokk mu ni ma balaa loolu lu ma defal nag xam naa ni yëpp naa ni ca baaraamam boobu mu ma def bés ci dënnam la sama dënn bii la ma ko defal
daana wax ni du ma romb benn muqaddam mu ni Alaaji Mbay doon de tey la may romb bañ fee taxaw waaye ba ma lalee téere sàngam waaye tey la may romb wax na ma ko de ni ma waaye nag sëñ Alioune Guèye moo ma jàngal xilaas moo ma jàngal Fakihatu Tulab moo ko jàngal Ibnu Ashir waaw boo dégloo ay woyen sax di nga dégg yooyu feeñ ci bu baax a baax. sëñ Alioune Guèye sëñ Babacar Si. sëñ Alioune Guèye moo jàngal sëñ Mansour jàngal Serigne Cheikh jàngal sëñ Abdou te sëñ Alioune Guèye sëñ Abdou moo wax ci làmmiñam ma dégg mu ni sëñ Alioune Guèye moo ko ni dama ñëw ci sa maam Cheikh El Hadj Malick ni ko lu ma jàng du mokk sama bopp bi dafa tëju mais Seydi Hadj Malick jël juróomi baaraamam yi xàjji sama kawar nee na ba daj sama deru bopp mais jàng la mu jàng wol ko ci mais ca laa ubbeekoo moo tax maa ngi doon woy bés daaliya bi wala yow mu xoo bi ci wetu sëñ borom daara ji moo ndeysaan mu ni Seydi Hadj Malick nee na moo addu ci dënnu sëñ Alioune Guèye keroog loolu la ca teg Seydi Hadj Malick nee na moo addu ci dënnu sëñ Alioune Guèye laa ilaha illallah wuu allahu akbar mais alxaj du dama dégg ci nit ñi ni duudu yàllaa ko xëcc indi ko ci xadara bi mais njàngam avancé woon na bañ doon xalaat naan journaliste la waroon na nekk parce que loolu dama koy dégg dama bëggoon xam transition boobu lan moo ko indi. waaw parce que waaw maa ngi la doon bëgg a wax ndax journaliste yi ñoom ñooy téye micro ci discipline bi la bokk. waaye tabaarakallaa xam nga man bi may def sama cursus wax dëgg yàlla sama journalisme laa doon bëgg a suivre ak yëpp ndax après le bac ak yooyu yëpp jéem naa def naa ci lu ne bon dem naa université ay yooyu yëpp dem biti réew aussi amoon naa sax université Bordeaux droit préinscription et tout ça waaye nag sam papa moom xam nga ko dafa gëmoon Serigne Cheikh gëm kër gi waaw Serigne Cheikh daal ba mu defee conférence ni adduna bi journaliste yee ko tas moom ca la découragé daal ni Khalifa Mbaye sama mag waaw ndekete yow xam nga ni du journaliste la bëgg a siiwar te waxoo ma ko yaay saan ñëw ci sëñ Abdou nag ni ko Ahmadou day ndekete li muy jàng yëpp xel mi journaliste ci nekk ndekete loolu la bëgg a siiwar di ko siiwar sëñ Abdou ni ko kër gi war naa am ku ne waaye nag bàyyi ñu def ko journaliste kër gi mais moo ma ko wax ni ma sëñ Abdou de nee na nañ la bàyyi ñu def la journaliste kër gi loolu nag Baye Mbaye nag ku yéeme la yàlla xam na ko ndax bi may jàng nekk lycée El Hadj Seydi Hadji Malick Thiès foofu laa amee baccalauréat bi may jàng di def terminal A3B am naa ñu ma ko bokkaloon sax sëñ Babacar Diop bi ne woon président conseil régional ñoo bokkoon benn classe Mamadou Ndiéguène bi nekkoon RTS on était dans la même classe ak ñi ma bokkaloon lycée ba ñu nekk ci yeneen série Thierno Alassane Sall muy def série S ay Safiatou Thiam ministre Cheikh Amar Anne ministre de l'éducation et de l'enseignement supérieur finalement ñoom yëpp ñoo bokkoon benn foyer Cheikh Aliou Amat journaliste au Soleil y en a beaucoup yoo xam ni maa ngi ñoom ñoo ko bokkoon ay de Sylla psychiatre et tant d'autres nga xam ni waaye benn bis maa ngi jël xilaas zahab nii ndax buñ masaana guddi àjjuma dañ daan jàng Taysiir boobu maa ngi Thiès chaque jeudi nag ci guddi dañ daan jàng Taysiir maam yaa Mbay Njoon yaayu Omar Seck bi nekkoon journaliste RTS comme foofu laa dëkkoon te sama maam la sama yaay la sama maam la ndax kër ga fa laa nekkoon te suñu waajur moo ko doon denc maam yaa Mbay daf ma jëndaloon xilaas zahab daal di ni ma man de Ahmadou kii way wii dama neex dama bëgg bu ñu Taysiir te ba pare nga woy ko
ndax dama bëgg xilaas ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xilaas boobu nag laa jël bis di ko ranger ne teg na le di ci sama saak di xëcc sama vélo pour jàngi sama papa seen xilaas bi nag ni ma yow li ma gis noonu du xilaas zahab ma ni ko waaw maam yaa mbay ma ko jëndal mu ni ma loo koy doyee ma ni ko dañ ciy jàng suñu defee guddi ajjuma fii ba pare mu ni ma xilaas boobu de bay boo nga fonk ko ndax ci ngay mujj. allahu akbar te boobu yaa ngi jàng. maa ngi def baccalauréat deuxième partie baccalauréat ma ni way sama papa moom man ko man j'ai autre chose en tête yeneen laa doon xalaat mu ni ma na nga ko bàyyi xel de ndax ci ngay mujj xam nga moom gis-gisam loolu la woon. moo tax ba ndekete loolu la yàlla loolu la dogal regretté wuñ ci dara nag. waaw ndax sama gars yi sax léeg-léeg ma daje ceeg nit ñi ma bokkaloon kii te it jaay yoon nekkoon ci daara ji nag ndax daara sëñ Babacar man Mané ma jëkk a jàngal alquran Mouhamad Lamine Mané Gambien la woon moo ma jëkk a jàngal alquran bi mu ñibbee nag day sama légit bii sax ngay gis nii Mané ma ko defoon dama ma cee dóoroon yar la ma xiir la ma ci dóor mu dagg ci njàng bi yàlla xam na ko booba mu ngi nekk fii ci kër gi sam pap Alaaji Mbay dëkk tey papay Abdou Aziz Mbay TFM waaw foofu mu nekk noonu góor gi Amat Fall Penda fa dëkkoon Mané nag moo yore woon daar boutique bi foofu dëkk fa foofu lañ dalee maag Abdou sama mag bi gaañu yàlla na ko yàlla yërëm moo ñu dalal bi muy ñibbi Gàmbi nag la ma sam papa jël maag Abdoul Aziz jox nu oustaz Mamadou Diouf mii ci rawdu bi ci daara ji mu nuy jàngal man daan naa tari ci Maodo Wele mii ak Pape Xaali Ndiaye soo ma saana jàng ba noppi oustaz ñoom la may booleel ma ñëw tari ci ñoom ñu contrôlé loolu nag ak oustaz Diène ndeysaan ñu nekk fii ba ni ma looloo tax xam naa li ma xaw a for ko si néew ci daara ji ma for ko rek. mais sa diggante ak Serigne Abdou lan la parce que dafa mel ni dafa mën complicité bu ci nekk même Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji aussi dama gisoon ni dafa mel ni nga ko daan jottali am na lu mu daan def ci moom. waaw ndeysaan waaw xam nga loolu seen mbaax la ñoom ndax man sax lu ma bett la waaye xam nga ñëw gi ma ñëw nekk nii ci dinam na bi tuuti maag sama rakk yi ci service bi ma voyagé ba ñëw vacances sam papa moo ma ni xëy rek ni ma tey dañuy dem kër Samba Gueye ca ginnaaw Kaarang sa papa Abdou daf fay dem ba ma fay gàmmu bu xëyee mooy waxtaan kay gunge ma ànd ak moom bi ñëwee nag Baye Mbaye di gàmmu ba fajar ay 5 heures du matin curieusement mu jox ma ni ma woyal woyal xel min sabilin ma woy ko bi ma xëyee nag ñu ziar sëñ Abdou di ko nuyu mu téye ma nag ni ma waaw yow yaa doon barkeelu ci fajar gi de ma ni ko waaw ma dama bëgg nga toog Sénégal jàppale sa papa ndax mu ngi magal wallaay loolu la ma wax est-ce que d'accord nga toog bañ a demati Europe ma ni ko waaw baax na d'accord loolu ma dugal ci service bi moom itam nag wax dëgg yàlla mu téye ma ci biir ak ci biti moom sëñ Abdoul Aziz Al Amin yàlla boole noonu nag wax dëgg yàlla yàgg na noo boole ndax bi may def booba DFM moo am diplôme de fin d'études moyennes fii ci CS Ababacar Sy léegi mooy CM Ababacar Sy yàlla xam na ni ma ñëw ziar jumaa ni bis ne àjjuma ni tey ma ziar sëñ Babacar ba génn ci guddi gi ma kënt taxaw ci buntu bi féete kër borom daara ji yaa ngi fàttaliku kii yooyu genre élément yooyu ñu tegoon ci wetu jàkk foofu laa seen sëñ Abdou mu taxaw ci gént gi waaw ci gént gi mu joxoñ ma ni xale bee day def defem ren waaye dina at mi te man la doon wax wallahi wal quran azim ma yow ma xëy nettali ko sam papa mun ma da ñaanal rek te bàyyi noonu booba ñu ngi defee lycée Malick Sy BFM ndax booba fii du Tivaouane DFM ba du centre Tivaouane du centre kon alors ñu dem nag maa ngi àndoon ak ñi ma war a àndal candidat yëpp ki ñu yóbboon ndeysaan mooy suñu bàyyi alaaji tonton Abou Seck waaw boo rakk Moussa Seck yàlla na ko yàlla yërëm mooy yaay papa Ndeye Gueye Seck bi
moo ñu yóbboon nekk ak ñun internat lycée bi ñu defee épreuve yi ba noppi nag wallahi wal quran azim alaaji ma tëdd ci internat bi gént sëñ Abdou ñëw ci suuf ci internat bi ni nit ñi di ko kar mu ni déedéet Amadou kenn mbay laay seet ñëw yéeg ba ci man am lu ma wax ma ni tëret bi ma jógee ma keroog damaa yendoo way gars yi naa ma waaye yow kenn mbay xam ñu bari kenn mbay lañ ma daan wax da kenn mbay yow yaa ngi ñuy bëgg rek yow lu xew xanaa da ngaa espérer ma ni pat rek ndeysaan sam papa ñëw nag ci bëgg njaboot avant résultat yi génn bi ñuy bëggee ne proclamer résultat yi nag mu daal gis Abou Seck tonton Abou ni ko Ahmadou jàll na ndeysaan mu ñëw ni ma waa xaaral rek moom bëgguma wax dafa bëgg ma am surprise bi quoi ndeysaan nga xam ni kon wax dëgg yàlla sëñ Abdou yàlla yàgg nañu boole ci loolu moom itam nag fu mu mës a jëm ci àdduna bi yóbbu ma moom sëñ Abdoul Aziz fu mu mës a jëm Sénégal ak àdduna bi ñu ànd waaw Espagne États-Unis fépp rek ñëw. lan moo la gënoon a yéem ci sëriñ Abdou. waaw li ma gënoon marqué ci moom nag mooy bëgg gi mu bëgg service bi ak bëgg gi mu bëgg Tiwaawan nag waaw dafa bëggoon Tiwaawan bëgg dafa daan wax ni fu ma fanaan fu dul Tiwaawan du ma nelaw Mawlaay Cheikh Abdoul Aziz Tiwaawan rek la mas di fanaan Dakar bu fa nekkee daanaka exceptionnellement la fay fanaan mësul fanaan ci këram bañ na ko ba sax amul kër gu mu am Dakar xanaa Sacré-Cœur mooy bi sëñ Babacar dëkk te foofu sax foofu fanaan appartement am la jëloon président Abdoulaye Wade mës na ko ni fii nga nekk dafa xat tuuti wax ma foo bëgg ci Dakar moo jël ko tabaxal la mu ni ko man benn kër laa bëggoon mooy bàyyi ko sama njaboot lu ma am dama koy investir ci xadara bi ngir intérêt général loolu la daan def bëgg service bi bëgg mu jaral ko lu nag service bi nag moom daan na wax ni service bi ku ma ci àndal boo taxawee du ma la laaj lu tax nga taxaw damay continuer rek boo ma dabee nag ma xam ni dab nga ma waaye bu ma la laajee taxawee di la laaj service bi day tardé waaw. amul taxaw dem nañ États-Unis ma ni ko góor gi say bi ñuy ñibbisi ci aéroport JFK yi ma ni ko New York ma ni ko sëñ bi de góor gi papa sa yoon wi metti na nag wax dëgg yàlla ndax li nga fi dépensé yëpp booba saw yëbbi la saw yëbbee ca New York tey wallaay ndeysaan mu ni ma Duudu sagu Seydi Hadji Malick bi moo ma ko gënal lu ma ci ñàkk man ko amun ma sagu Seydi Hadji Malick bi am rek moo ma ko gënal wallahi nga xam ni kon dafa bàyyi woon service bi xel li ma gën a marqué ci moom tam nangu kilifteef waaw dafa nangu woon kilifteef waaw jiital borom daara ji jiital Serigne Cheikh waaw ànd nañu di voyager ñi ñëw ba aéroport mu woo kenn ci njaboot yi ni ko boo demee bërëb sàngam xara nga fa nga jël ko saako dugub sàngam mu nga bërëb sàngam nga jël ko ci magasin ba sarax bi ma daan defal Serigne Cheikh chaque mois nga def ko ndax jotuma ko génn bi may dem te jot na nga xam ni kon kooku dafa bàyyi woon xel yu bëree bari waaw bàyyi xel ay magam borom daara ji itam yàlla def na woo na ma fi burdu boo xamante ni jour burdu la loolu ñu bari xamuñu ko waaw 20 heures Omar Diop mooy sama seede moo ma woo Omar Diop mi nekkoon ak moom ni ma kaa wuyu góor gi ma waaxu ñëw ba mu ñëwee maa ngi moom dong ak yàlla ci oto ci néeg bi mu jox ma ay xasaay ni ma woyal ñeenti koñ yi ci néeg bi yëpp bu ne mu taxawloo ma fa woy ba ci digg bi génne bu mi jox ma am lu ma wax moom Serigne Mansour wallaay borom daara ji du ma ko fenal waaw daal di woo yaa ndey mati jaw ni ma kii yow rek la sopp da lay déglu tout le temps ay ci génneel xaalis nga jox ko keroog sama burdu boobu bari na lu bari lu ma fa am sama gàmmu googu neexoon na lool wallaay ndeysaan nis tuuti mu dugal Jóob si ne ko indil xaalis bari nga jox Ahmadou ndax damay jottali di ma woyal te bëggu mu may defal loolu xelam di nekk ci dépense wallaay loolu la wax keroog ñoom duñu soppeeku li ma daan wéttalee ci burdu bi loolu rek la waxoon dafa ni woon Alaaji Mbay Dondo moo ma ko daan defal comme njabootam a ngi fi
te nun duñu soppeeku moo tax burdu bi sax jour bi may ñëw di xam nga dama daan aw mais jour bi ma ñëwee di ànd ak moom mooy bi muy duggee ci rawdu yaayam foofu di julli sëñ Abdou dugal ko bay génn ci sàppe si ñu taxaw noonu di sikkar wallaay fe la ma sëñ Abdou ni ma sëñ bi nee na nga ànd ak moom burdu bi tey ndax dafa xawagul wér ci foofu la ma ko waxee booba yoruma téere burdu bi sax waaw booba yoruma téere burdu bi sax ma geestu fekk yaakaar naa Pafal yoroon na téere bi ca lañ ko defee ci saa si ñoom ndigal boobu loolu la ñuy def moo tax fu mu daan bu daan woylu ni ñu aywa bu daan jottileelu ni ñu aywa su ma ko daan jottilil nag ci nen laay toog alaaji ndax sëñ mën sa borom daal di xam nga xam-xam rek lay wax barke wallaay ci nen laay toog te moom danaan la waa sama am lu mu wax nangam ni rateet aaye bi di la xaar mbaa mu ni rateet li muy wax di la xaar waaw moom moo tax ñun ñëpp dañoo war a gën a góorgóorlu bu baax a baax waaw ndax ñoom ñooñu siyeen yi xam-xam rek macha allah tabarakallahu yàlla dolli seen leer te wéetalu te wéetalinu ci seen barke te loolu noonu ñu ko amee ci ñooñu yàlla xam na ni noonu lañ ko daan amee noonu lañ ko amee ci Serigne Cheikh man sëñ Cheikh moom may tariqa bi waaw moom ma may wérdu sëñ Abdou bind ijaaza jox ma mais sëñ Cheikh moom ma may tariqa bi man sëñ Moustapha Al Amin sëñ Cheikh nu may wérdu Cheikh Seck maag moom ñoo jëlandoo benn jour wérdu sëñ Abdou boole nu ak moo tax am na luñ mënta wax rek waaw nañuy xam ni ñëpp ay soppe lañ mais c'est très important waaw loolu lu am solo la ndax Baye Mbaye Donde ku ne xam na ni mu meloon ni mu meloon ci kër gi ni mu mel ci Serigne Cheikh loolu ku nekk xam na ko waaw daan na ma wax ni ma bu ma faatoo li kër gi lëndëm man ko amoon ma Serigne Cheikh dina yónnee wallahi moo ma ko wax ne ma li muy lëndëm dina yónnee sëñ Abdou ñëw ci rob bi ni benn doomu sëñ Babacar ñi ma wula jàpp sa njàmbur ci Mbaye Donde bu ko def sëñ Babacar sanctionné la fii la ko wax ñëpp a ngi toog mu takk rajo ca guddi ga la sëñ Pape Malick ñu rux ci taw bi ñëw mu jël 1 million ci jamono boobu jox ko mais boo demee teg ko ci loxo xalifa mu teg ko ci loxo famille bi ñun ñëpp a ngi toog dafa am fu mu jaar ak moom borom daara ji julli juma ba noppi te mooy julee Baye Mbaye Donde te Baye Mbaye Donde sëñ Mansour la jëkk a xam ci xadra bi waaw moom la jëkk a xam ci ku sant si ndax ba mu nekkee Dakar di way inan mën a yi la borom daara ji nettali na ma ko man nee na ma sa papa damaa ñëw Tiwaawan sa Dakar ñu ne ma am na xale bu neex baat bu fee way inal mën a yi la bi man mi maa ko bindaat jox ko ni ko nii la waaw boobu mu ngi koy woy ci kër Alaaji Amar Lamine Diène ba ni Baye Mbaye ñëwee Tiwaawan nga xam ni te booba bi muy ñëw Tiwaawan xamul ni jigéenam mu ngi fi muy sama bàjjen yaay ndox mu ngi fi. ci ñëw xamul ne ay mbokkam a ngi Tiwaawan xamul ni bàjjen yaay ndox a ngi Tiwaawan ndax booba kër jëmbale jógee dem Dakar wàcc Tiwaawan ba mu ñëwee la gindikoo bàjjen yaay ndox ba yàlla dogal mu jël doomam jox ko mu yaa umbay di sa yaay di sa magu yaay ndax bàjjan yaay ndox ak Alaaji Mbaye Donde li Seydi Hadji Malick def ak Maam Mor Khoudia Sy la ndax bàjjan yaay ndox yàlla ngi dogal moo Baye Mbaye seen ñaari baay bokk ndey ak baay mu jur doom muy Séni Ngaal ak Alsaan Séni Ngaal ak Alsaan Séni Ngaal laa jur yaay ndox Alsaan a jur Mbaye Donde lii la. mais Doudou keroog bi nga jékki-jékki ñëw ñu tàggale Serigne Abdou fan la fekk ak nan la def. waaw parce que keroog kay moom xaw ma àddina bi xaw naa tukki ndax dama ko tàggu mu yabal ma dem Italie mu génn àdduna ci foofu sama ginnaaw ma daal ci hôtel bi laa ñëw bi ma ñëwee Cheikh Diouf
moo nekk Parma moom laa doon àndal moo ma dalal foofu ma ñëw mu ni ma suba dinaa la jël si 14 heures fekk nga récupéré ñu dem kër ga añ man ko waa baax na ma ñëw mu dem ma tëdd ci hôtel bi fi ma tëdd noonu 9 heures mu ñëw fëgg ma ni ma ni kookan la mun ma man la Cheikh ma ni ko mbaa jàmm la ma ubbi mu toog di jooy ma ni koy lu xew nangu wula wax ma ni ko mais ba ma rey wax ma lu xew mun ma sëñ Abdou lañ wax foofu nag moom miir naa fa miir moo xam ne maara day taal yi ma ni ko non yow foo jële xibaar boobu mu ni ma xibaar bi ci Babacar Paye la jóge Mbay Jóoba ma woo mais ci Babacar Paye la jógee ma ni ko kon am na ndax Babacar Paye doomu Alaaji Ngaala Paye la te moom la ñuy dalal foofu Milan te moom la sëñ Moustapha di dalal ñooy moom la ñuy nekkal ma woote Tivaouane waaw ñu confirmé ma waaye dama daal di dagg bi ci saasi noonu laa jógee dama aéroport dama aéroport laa départ jawal dama dem dagg billet sama retour dama ko teg fële dama xool ñu ni ma billet sàngam nga mën a jël ma d'urgence ma dem jënd ko dugg ci avion bi waaw dem ñëw ñibbisi ci fajar gi waaye gis nga li ci yéeme gis nga nitu yàlla yi bi ma duggee ci avion bi di ñibbisi alaaji li ma jënde woon billet bi ci biir avion bi lañ ma ko joxe ay nit ñooy ñëw ne ma xanaa dangaa jëm dëj ba man leen waaw ñu ne ma yow de sa séjour bi da nga ko écourté yëkkati xaalis yooyu jox ma ko daanaka billet bi li ma ko jënde woon foofu lañ ma ko jox ci biir avion bi te xam nga loolu moom ay sénégalais yu ko gis yu ma gis foofu ma ñëw nag wàcc Casa ndeysaan télévision yëpp di génn sëñ Abdou te il faut ma def escale saal bu ma dugg télévision yi waaw tawafa xalifatu tijaniyin Cheikh Abdoul bis Sénégal Cheikh Abdoul Aziz Al Amin ndeysaan ñuy génn ay image am sama ronko ñuy wadd naar yi xamuñu man li may jooy lan la te mënuma koo expliquer waaw moom daal lu triste la woon waaw wax dëgg yàlla. jërë ngeen jëf mbokk yi mu ngi noonu Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV Serigne Doudou lañ doon waxtaan waaye Doudou dañoo am habitude nag bu ñuy waxtaanee waajal gàmmu comme da ngaa yàkkamti dañu bëggoon jaraa ji nga yëkkatil ñu ko ñu tëjee ko parce que jaraa daal xam naa ne nit ñi moom am na lu mu leen di def. waaw jaraa ji xam naa ne moom secret bi ci sëñ Babacar joxoon Baye Mbaye moo tax mu mel noonu. billahi ñu di ko way fii Aji Mansour itam. ak waa kër Baye Moussa Ale Mam Moussa Ale di ko way ñoom Aji Mansour ndax ku mag ci ñoom rek ci famille bi yaa nga di ko def tabaarakallaahu ñu ànd bu rafet ndax Abdoul Aziz du ñu ñaar kenn lañu waaw Ndey Paala moom xam nga moom laa tudde Ndey Paala ndax comme damaa ñëw këram ni ko xibla bi fan la damay julli mu joxoñ ma photo Ndey Paala ma ne ko waaw Abdou mu ni ma xibla bi daal ngi nii fii laa ko teg soo mënee julli soo mënut ci laa ko tudde Ndey Paala ndeysaan ñu baax wax dëgg yàlla ñu bokk xadra bi di ci yëngu tabaarakallaahu ñun ñëpp saa mu ngi nii ñoo dëkk ñoo bokk benn jumaa waaw moom sax moom nee na mooy sama sëriñ ndax nee na moom ma may wér di ci saalam ak ñoom Cheikh Tidiane ak Pape Malick Prince ak xale yi ak ñoom Sidi Mbaye ak ñoom Ngañ ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara bu baax ba ci Babacar Kassé bi woy Cheikh na Tidiane yow xam nga ni ñu demee damay dem benn bërëb ñu woo ma ne ma dañ koy invité man leen yéen xamu leen ni kooku sama doom la ñun ma xam man leen bàyyam maa koy jox sagari njaam ndax Aminta Mbaye ak Mbay Dondo Mbay rek la te Aminta jur Mor Xewe Mbay Dondo jur ma
te ñoo bokk Sénégal ak Alsaan ma ni ko ñoo bokk lépp baaji yaayam di sunu bàjjen bi ci des tabaarakallaahu ma sama caatu yaay mu ngay sëy ci biir kër ga te rakk ma koy denc yooyu yëpp pour wane ni rek rafetal moo gën fépp te léegi bi ñuy waxtaan ci jumaa ji ndeysaan alquran buy wax toujours dana inna kadhalika najzil muhsinin waaw nii nag la ñuy faye kuy rafetal ak di def lu baax mais li nga xam lu bon am naa benn nit moo ko masaana kii mu ni ma li ma xam bari na rek lool te dara baaxu ci ma ni ko kon de bul wax li ma xam bari na lool te dara baaxu ci ma ni ko waaw te nga xam lu baax comme lu baax li nga xam ndax foo mën a waxee safaan rek mun nga faa waxee lu baax remplacer ko lu baax te waqulu linnaasi husnan waaw am na année boo xamante ni mooy thème bi wax leen ci nit ñi lu rafet lu baax waaw te sëñ Mansour bu sëñ Cheikh laa jëkk a dégg at moomu mu génne ko def benn waxtaan ni waqulu linnaasi husnan waaw di leen wax ci nit ñi lu rafet lu baax te ren ñu ngi ko tudd gàmmu gi ñu ngi ko wax innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq waaw yàlla dafa ma yónni ngir ma matal jullit jikko yu tedd yi waaw kon jikko yu tedd yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ni yàlla ci jikko la ko tagg waaw innaka la ala xuluqin azim ah koo xam ni walaysa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin walaysa nekkuloon xayrul wara gën ji mbindeef yajzi di fayonto bi sayyi'atin ci lu ñaaw yaafu day jéggale wa yasfaxu safxan day jéllale jéggale moom yonent bi safxan fàtte am musi ihimi ci seen ñaawteef yi ñu ko daan lor waaw xoolal googu mbaax waaw ndax idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim wa ma yulaqiha illa alladina sabru wa ma yulaqiha illa du xadin azim yàlla loolu la wax yonent bi idfa billati hiya ahsan buñ la defee lu ñaaw waxa def jox delloo leen lu rafet lu baax bu nooneel doxee seen diggante nee na nga xam ni ki la def lu bon nga defal ko lu baax mais bu yàggee ma xam ne yow mu bàyyi lu bon lim lay def mu ni waaye loolu nag ñi muñ dong ñoo ko man ñi muñ waaw ñi mën a muñ dong ñoo man loolu ak borom cër yu mag yi ku ma ko def ku ma dobin ma rokkin la ko looloo fi xew waaye ba ñu ne ma yonent bi maa xusnul xuluq ana luy gën rafet jikko daf ni an taxfu amman zalamak wala waaw nga jéggal ku la tooñ wa an tuutiya man xaramak ku la xañ nga jox ko wa an tasila man qataak ki la dog nga jokk ko wa an tusiya ila man wa an tuxsina ila man asaa ilayk ku def lu ñaaw jëme ci yow nga defal ko lu rafet ku waaw nga mu jëme ci moom bu ma la defee lu ñaaw yow alaaji bu ma fay lu ñaaw delloo ma lu rafet loolu la wax kooku mooy jikko loolu sang ko man nag moo tax yàlla ni lii ma yulaqiha illa alladina sabaru donc waaw donc ñi muñ rek ñoo ko man ma yulaqiha illa du xadin azim borom cër yu mag yi rek ñoo man loolu waaw loolu nag xol bu laab ndeysaan Baye sëñ Baye Abdou dina koy nettali ci góor ka ñëwoon dal ci ko maam Abdou attaqué ko ba ñoo ñu bëgg a jóg mu ni toog leen daal di jël ceeb ak dugub ak suukar ak teraanga yu ne dugal ci oto bi ni sëñ kaay gunge ma nee ñu ñëw ba ci kër góor ga kii ko def loolu mu wàccee lépp ni ko damaa ñëwoon di la jéggulu su fekkee maa la tooñ maa ngi lay jéggulu xoolal loolu sëñ nee na Baye Sëriñ nee na maa ngi mer waaye muy fàttali aaya bi rek nga xam ni kon jikko yooyu nag yooyu lañ war a indiwaat xol yi ñu defaraat ko aw ko soppante bëggante bis bu ne ci àjjuma ñu toog ilimaan bi di xutba
fàttalinu xutba Seydi Hadji Malick bi wa fil xadis laa tadxulul jannata xata tuuminu wa lan tuuminu xata tahabbu waaw xadis nee na yonent bi nee na du ngeen dugg aljanna mukk fekk nekku leen way gëm waaye du ngeen nekk way gëm mukk fekk soppantewu leen sëñ Muniru Sarr nag radiyallahu dana wax ni fekk soppante leen xata tahabbu ji dee ma ci jaaxal fekk soppantewu leen ji dee ma ci jaaxal loolu nag te laa yakmalu imaanul mar'i xata yuhibba li axiihi ma yuhibbu li nafsihi nga mu nit du mat yonent bi nee na fekk la mu yéene boppam yéene wu ko keneen moo tax lu ma la yéene yàlla naa ci jiitu wax bu garaaw la waaw lu ma la yéene yàlla naa ci jiitu ku wóolul sa bopp bul ko wax parce que yàlla daa maandu boo yéenee safaan nag mu delloo la ko te yaa ko ñaan moo tax da ngay wóolu sa bopp su ko defee daal xam naa moo tax. du bala ñu dem nga gis sa mbokk Abdoulaye Ndiaye Ngalgou jëf ju rëy ji mu jëf ci xadara Cheikh Seydi Aboubacar Sy bi yëg nga ko. biig laa fa jóge yàlla xam na ni démb laa fa jóge ci moom ci këram démb laa fa mas a demit non c'est la deuxième fois ma dem fa bi jëkk mooy dama fa demoon ànd ak sama waay samay bokki bopp waa kër jëmb waa kër Baye Ndiaye sa mbayeen pour suñu jumaay kër jëmb ji mu yëkkati 3 millions jox no def loolu beneen bi ci des ma am lu ma doon waxtaanee ak moom ma woo ko mu ni ma maa ngi fi ñëwal dama laa soxla danga maa soxla maa ngi Tiwaawoon boo ñëwee maa ngi ko fekk ci buntu gi mu taxaw di ma xaar kooku xam nga modestie moon ko passé beneen bi ci des damay voyager ci mois de mai bi jëm France aéroport bi ñu yéegee ci avion bi ba noppi ndeysaan ñu ni dafa am benn crash avion bi piste bi dafa yàqu ndaxte mooy avion boobu xawoon na jàpp tàkk ñu wàcce waat nu pour defar foofu biñ ma wàccee ma ñëw ci salle bi fekk ko salon bi fekk ko mu toog maak oustaz Modou Fall keroog ñoo bokk reer bokk jël ay café Alaaji Ablaye Ndiaye Ngalgou jël ay taraanga jox ma ni ko man de li muy réy li ma ci jàngat mooy wërsëg daal nit ki lu mu war a am da koy am ma ni ko man dugg naa ci avion bi ba yaakaar damay décoller yàlla indi lee incident boobu ñu wàccaat ma ñëw daje gi yow fii ngi yëkkati jox ma lii te bu ma demoon doo ma ko jox booba loo ma war a jox la rek ma ni ko kon foog ma sant la sant yàlla te dollil na ma beneen xam-xam keroog la ma woon projet bii muy def ci kër jumaay sëñ Babacar ji esplanade bi mu génne ko ni ma lii laa fas yéene def damay dem Maroc sax pour am yu ma lijjanti pour yoon woowu ajjuma ñoo nekkoon foofu ci jumaa ji dem bitam ndeysaan jaar naa fa gis loolu yëpp liggéey boobu vraiment muy loo xam ni yàlla na ko yàlla yeggale ndax woy juram nag Alaaji Ngalgou Ndiaye ku ne xamoon na digganteem ak Serigne Cheikh Ndiaye Ngalgoo nga ne le di taawam mu tudde ko Serigne Cheikh sëñ Abdou ko jullee bi mu génnee àdduna man maa doon jottali sëñ Mansour bu sëñ Cheikh a ngi taxaw ca Mboro gii sëñ Abdou jullee ko at mu ne sëñ Abdou daan dem Cham Ndiaye gee ca Louga di ko fa gàmmul moom Alaaji Ngalgou Ndiaye ku ne xam digganteem ak xadra bi ak kër gi bu dee Ablaye yaayam Adja Ngone Cissé jingi gii la dëkk moo yore woon section ni amati bu Kalambay fii ci Mboro ba ma fay dem di ko defal tour ak ay programme yàlla xam ne boobu xaw ma sax Ablaye wallahi nga xam ni kon moom la ma waxanteeg moom rek mu ni ma am na loo xam ni way jur yi ñoo ko def jiitu na ay pexey nit mais way jur yi ñoo ko def way jur yi nag yooyu mu def te moom itam nag muy ko bëgg Tivaouane il faut dire la vérité ndax lii mu def fii ci Tivaouane mais am na kër fii ci beneen kër fii mais kër gi mu jëndaat ci Tivaouane bëgg Tivaouane di fi investir loolu itam ñun ñëpp ñoo ko gis waxuma la dara mu ñëwaat nag ci jumaa ji jumaay Seydi Hadji Malick ji moo def ci lim ci war a def ñëw nag taxaw jumaay sëñ Babacar Sy ji moo tax ba ma julee ba noppi jóg yam ci moom dama ko ne góor gi tëdd de jéppiwu la mu ni ma
yéen a sëñ Abdou day laa bëgg a mottali fii incha allah waaw loolu la ma wax yéen a sëñ Abdou laa bëgg a mottali fii ndax sama baay la waaw loolu nag dañ ko ci ñaanal yàlla bu baax wallahi maa ngi koy wax démb rek benn nit daf ma woo ca Dakar ni ma mbaa yéen a ngi ñaanal Ablaye Ndiaye Ngalgou ma ne ko waaye moom incha allahu wallahi mu ni ma parce que li ma gis daal mu di ko def macha allah na ngeen ko ñaanal yàlla ndax kër gi nag ku taxaw di ci jàpp te sëñ Moustapha Al Amin dafa am lu mu wax dafa ni kër gi keroog ci AG Koskas dafa ni nun dañ fee nekk nii rek waaye mag ñi lu ñu bëgg dañuy jekki-jekki rek ñu yebal kenn mu ñëw ni ñu may def nangam ak nangam loolu nag tabaarakallahu yal na ko ci yàlla taxaw ñun ñëpp ñu ñaanal ko yàlla mu egg ak jàmm sotti ak jàmm tabaarakallahu ndax jumaa ji dafa nekkoon préoccupation wu sëñ Abdou waaw waxtaan na ba tàyyi ci yokk geek ak kanam geek yooyu yëpp xalaat na ci ndeysaan am na yoo xam ne sax ñi mu ko wax waaw man toog naa mu junjuñu ni ñu sëñ Mbaye Mansour moo liggéey jumaay Alaaji Malick waaw ca Bamako mbayloo ngi toog sëñ Moustapha Al Amin a ngi toog am na yoo xamante ni waaw sëñ Babacar Mansour mii te boobu tàmbaleeguñu jumaa mukk booba mu ngi am yéene liggéey jumaay sëñ Babacar ji nga xam ni kon loolu yàgg na moo tax ko xamul rek moo xamul wallaay loolu nag moom itam yàlla na ko ci yàlla mottali yéeneem sagam la man damay wax ni sëñ Babacar Mansour wax dëgg yàlla lii yàlla ci moom la ko defale dogale nit nag day nangu dogalu yàlla ci yàlla ci moom la ko sottale maam Abdou def na ci sëñ Babacar def na ci ñi jiitu sëñ Mansour sëñ Abdou ma wax ci boppam ni ma Serigne Cheikh nee na ma waxama foo jaar ba liggéey jumaay sëñ Babacar Si ji ma ñu song jaar fa liggéey jumaay Seydi Hadji Malick wallay ñi ma ko fenal yàlla na yéex waaye dinaa ko fekki nga xam ni kon keroog sa tooñ naa ko man ko moom kay dala na la wax rek ni la liggéeyal mu jumaay Alaaji Malick mu ni waaye comme moo fi nekk du ma ko jiitu lu may def ci ndigalam lay doon yàlla ñëwee ki mbiram mais yàlla li mu na moom mooy sëñ Babacar Sy Mansour mii moo koy taxawee waaw loolu yan sagu ñëpp la sagu kër Seydi Hadji Malick la nag ñii ñu daan tooñ naan ñu seen soror bi ñu yokk Vilebrequin wala sax wala takku dute wala takku dute léegi fay toll seen soror bi waaye nañ ko ñaanal yàlla te gërëm ko yal na yàlla mottali yëpp. jërë ngeen jëf mbokk yi mi ngi noonu alxaaj dut kenn xam naa dañu koy jox rek mu tëjël ñu ci jaraa bi alxaaj ñu ngi lay ñaanal nag yal na yàlla guddal sa fan tamay la wér ndax nag ñun waa kër Seydi Hadji Malick sunu sak nga li ko waral mooy li ngay def ñun ñëpp dañ lay yërëm ndax yow boo jugee fii dem Dakar ñibbisi rek da ngay yëg ci sa yaram coono boo xamante ni dafa laax Pape Malick ma ne ko yéen waa kër Alxaaji Mbay Donde dafa mel ni seen baay da leen a ñaanal ci oto du ngeen yëg coonoy oto ndax dem Gàmbi ñibbisi añ dugg ci oto bi dem Nouakchott jóge Nouakchott ñëw dem Dakar jóge Dakar te du ngeen sonn ma ne ko mais loolu ñaan la man bu ma dawalee oto dem Dakar ñibbisi day mel ni daan maa fanaane dóor ay yet ba bët set moo tax Pape Malick bis bu jot mu bëgg maa yóbbu gàmm ma ne ko dem ma man ni ngeen miine oto man miine wu ma oto waaw loolu moom jaaxal na ma trop. wax dëgg yàlla sa waay la moom waaw xam nga loolu moom. sa kër mag ña la rek. wax dëgg yàlla ndax dar ji moom. dama ànd ak mais soxna Fama Seck mi dañoo ànd ñu dem mu ni ma damay dem Gambie man ni ko Fama man damay jaar Saalum de mu ni ma damay dem ndax may du kii foofu damaa bëgg a dem loolu du problème da nga fay jaar fanaan rek gàmm waaye bañ ñëwee yoon wa metti lool ba ma ñu dugg ci ate mun ma yéen moom duggeen ay nit moom ndeysaan Zeynabu mi barki dem mu jógee Ndar ñëw ni ma lee yéen du ngeen ay nit ma ne ko lii tax bu ñu tëddee duñu jóg waaye nag mag ñi loolu la ndax tarbiya bi moom looloo ci am Baye Mbaye Dondo ñëw naa di ko dégg naa léeg-léeg ngeen dem gàmmu di ñibbisi yéen lamb seen poste jënd gasoil amul ñibbisi dem gi kay moom kay dem gi bëri ki dem rek kay fi ma doon dem maa jël sama chauffeur baa ngi ni alaaje gi ni maa jël sama xaalis def ci dem waaw maa ci def sama essence ba noppi dem waaw tam taxawee fa ba heure bi ma war a ñibbisi service bi la moom nañuy ñaan mu nekk fi rek loolu yëpp dañ koy def ndax Baye Mbaye moo ni woon bu kenn fayu kenn
ñun mësunoo fayu nit ci gàmm kenn ñimew ko mu ni temps nga may jox temps nga may jox wala pour ma déplacer wu mukk sam papa moo nu ko tere moo ma ni bu ko def mukk moo ma ni gàmm goo gàmmu ren nit bul jàpp ni déwén yaa koy gàmm ndax nit ñi meluñu neen def ko sa tarbiya bu ñu soppee ko it bu toogal yow bàyyi leen di leen xool def ko sa tarbiya bu kenn xam sa soxla ci programme parce que ko xam sa soxla ci programme chantage la mbaa nga doy di ci kanam moo tax foo nu séen doon nu faawoo waaw loolu moo am moo tax nag kër gi nag noonu la demee waaye ay nit a ngi ciy jàpp di ci doxal wax dëgg yàlla loo bëree bëri oto bii muy dugg yow xam nga ne Adama Faye ma ko jox te barke sëñ Babacar Sy xam nga ne oto bii macha allah nga xam ne loolu barke mag ñi la te Adama Faye moo ñu ko defal ngir yàlla ak sëñ Babacar Sy waaw loolu te am na keneen ku def leneen oto ba ma jox dama ko wax mu ni bu ma tudd mukk ci at ci presse bi man yow yàlla waaw nga xam ni kon yàllaa ngi sutura yàlla yaatu na kër gi yaatu na loolu yëpp ngi ci ndax tarbiya bi moom boo ci nekkee noonu la damaa dem Thiès def fa benn laylatul qadri dun yaay presta may ma fa terrain ma ñibbisi wan ko sam papa mu ne ma waaw yii ngay muñe yu metti yi waaw loolu la ma wax ni ma léeg-léeg nga dem ci bërëb xam nga di ngay ànd ak Pape Malick ci bërëb léeg-léeg nga dem foo xamante ni day sant lool wala mu sant Samb lool waaye doo ko sañ. mas nañu wax ne man ak Pape ci benn gàmmu keroog bi ñu ñëw si yoon wi damaa làmb sama bos fekk ci 30 000 may ko ko. waaw mu ngoog waaw mu ngoog. barke alxuraanul benn waay parce que dama xam ni jëlewu fa dara ma gis mu làmb poos yi di jox booy 25000 tama xam ne xaalisam la koy jox. ma làmb sama poos bañ mu muy sédd ma jox ko 30 000 yi mu gëstu ni ma xanaa dag maa yërëm ma ne ko waaw. waaw xam nga loolu bari na lu muy arrivé parce que itam ànd ak ay nit aussi te leen fa ba guddi wala ba fajar ñu wàcc ak loxoy neen itam xam nga loolu. doo ko mën yow yaay mujj làmb sa poche joxe ko waaye toujours rek nga gis min xaysu laa yaxtasi bu ñëw nit dajeeg yow jox la loo xam ni da ngay xam ni te fanaan loowu la ci tant yuuxu loowu la ba ngay bëgg a dee waaye yooyu yëpp tabarakallahu ndeysaan sama benn xarit oustaz Mbacké Sylla bu te Sud FM day may laaj ndeysaan ni mooy fonctionner léeg-léeg ci gàmmu yeeg ma ni ko man de nii rek laay fonctionner ndigal daal laay xar wax mu ni ma laay yow de suñ dudu léeg-léeg kon de di nga dem programme ba noppi nit ñi la jësàkk law xeyran ma ni ko waaw loolu xeebuwul li yal na lu yàlla fay gi yàlla bu ëpp solo waaye tabarakallahu ñu jublu ci kii bi rek ndax 30 minutes nga ma waxoon te yaa ngi xottiwaat neen lana minu shafaatu fi gadi yanen yanalu rida kullu abdin muwahidi ala xatayin fi dhanbi aw an ta'ammudi jarairuna tumha bi jaay muhammadi ida shufi'a al mahbub jaza al mubah jo جرائرنا تمحى بجاي محمد إذا سبحان المحبوب بجاز المبارك تيمن بي وان تبرك باسمه يمن ولا تعد في شيء
طريقة رسمه فقد قسم المولى لو خير قسمي ترقى إلى 7 الطباق بجسمي وقد أشرفت أملاكها وتجلت يلونا تمحى بجاي محمد إذا شفي المحبوب بجاز المبارج جرائرنا تمحى بجاي محمد إذا شفي المحبوب بجاز المبارج على أحمد من ربي صلواته لقد عظمت في خلقي بركاته لقد برت شمس الضحى معجزاته براهينه لا تنقضي وهباته وآياته شوب وأنمل صحبه يرونا تمحى بجاي محمد إذا شوى المحبوب بجاز المبارج جرائرنا تمحى بجاي محمد إذا شوى المحبوب بجاز المبارك يسر لنا كل أمر رب من كرم يا خمنا ngay def sa jaam yaa jàppandal jafe ya tubna ilayka ilahi nadimina bima jëfeef na ko temu mooy bànneex ya ak ndigal ya nulji ilayka zuhuran ya zahiru lana nooy toose ndeem nangu woo yow kii kenu ya wa anta zu rahmatin wa rafatin karaman sa yërmandey jiitu say mer yey lambo mbugal ya sa yërmandey jiitu say mer yey lambo mbugal ya sa yërmandey jiitu say mer yey lambo mbugal ya ajil igathata man yashkuna durraw mo ñuy jooy ci bët ak ci xol ngay seede seen melo ya bi jaahi xayril waral muxtaari min mudarin mi kerkeraan jëm ci yow ci nit ñi ak jinne ya wal man xamanna ilahi rahmatani lawo moo sababoon amal gaak tëbb ya fastayu ya wa huwa shafiu lana fiti wa darratia géejuk ramoom gaday laabal biir ya ak biti ya bi xurmati cheikhi qutbil aarifina maan moo dib setam tey donoom eskay borom kawe ya cheikhi suyuuxi abil abbasimal jayna kuy weeru day seeti gannaaw borom dawe wa aasha yashabu bil jaddi nabi sharafan àndaale kuy géeju baawaan penku ak sow ya rabbi bi asmaa'ikal husna tawassuluna ak barkatan neef ba ak barke sëtëm sëriñ ya salla ala afdalil akwaani ajmain bur yàlla mi bind jaam tey def ci moom ngëneel ya summa ala al ali wal ashaabi qaatibatan
mooy jant njolloor ñu di bidiw keroog jubale amin allahumma ya man adhara aljamil amin wa satra alqabiha amin wa lam yuakhid biljarira amin wa lam yataki sitra amin wa ya adim alafi amin wa ya hasan التجاوز آمين ويا واسع المغفرة آمين ويا باسط اليدين بالرحمة آمين ويا سامع كل نجوى آمين ويا منتهى كل شكوى آمين ويا كريم السفح آمين ويا عظيم المن آمين ويا مقل العثرات آمين ويا مبتدئا بالنعم قبل استحقاقها يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي أسألك أن لا تشوه خلقتي آمين ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار آمين فمن علينا إله العرش خالقنا آمين بصحبة القطب في الدنيا وأخرى آمين لذاك توسلنا إليك بكل ما آمين أتتك السماء محتلة بسعودها آمين بركة مكة بركة مدينة آمين بركة فاس بركة تيوان آمين بركة سيد الحاج مالك بركة شيخ الخليفة الفاتحة مع الصلاة الفاتحة صلي على سيدنا آمين يا رب الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين sëriñ bi bisu tay bi sëriñ bi bisu tay bi dama bëgg Mame Ndokh TV balaa gàmmu mu am 250 000 abonnés. dama ni sëriñ bi nee na El Hadj. bal bi tàkk na. bal bi tàkk na. bal bi tàkk na. sëriñ bi nee na bal bi tàkk na. xanaa ma ni bal bi tàkk na. nee bal bi tàkk